daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. kuréel gi nga xamante ni ñoom la ñu woowee FRAPP maanaam Front pour la révolution anti-impérialiste populaire et panafricain ñoom ñooñee waroon a amal niki suba ak jàmm lii nga xamante moom la ñuy wax manifestation ci benn bataaxal bi nga xamante ni ci lañ tënkoon li ñu bëggoon waaye bataaxal bii ñuy leen di jàngal nag ki nga xamante ni muy Mor Talla Tine di préfet de Dakar moo ko xaatim mu ne nag interdit na benn rassemblement bi nga xamante ni waroon na am vendredi yemook 21 juillet 2023 diggante 15h ba 19h à la place de la nation ñii nga xamante ni ñoo xaatimoon kayit boobu nag jébbaloon ko di ñii nii ma leen di waaj tuddal monsieur Ousmane Wade Souleymane Gueye ak Aline Kouyaté ñii ñi nag ñoo naroon amal li nga xamante ni mooy ndaje boobu noonu waaye ki nga xamante ni mooy préfet da koo tere li tax mu tere ko nag nee na risque de à l'ordre public maanaam trouble à l'ordre public moo tax mu tere leen ko ak xañ nit ñi seen dem ak dikk bi ba yàqal leen li nga xamante ni mooy seen ay bagages loolee daal moo tax ki nga xamante ni mooy préfet de Dakar tere leen li nga xamante ni mooy manifestation boobu ñu naroon amal ndiki suba ak jàmm.